ajaajëf sëriñ Saaliw man borom ba bu lay fal dalay aar ñagal la borom ba ba doo yàqu leeti borom ba sa mbir jag nga am ndam sëriñ bi borom ba sëriñ Saaliw sampam du daanu borom ba bu nit ñépp booloon di sempi borom ba malaaka yeeg jinne ànd dem ci borom ba ta samp ba daanu yàlla borom ba pexem yàlla moo tiim pexem nit borom ba ba yàllay pexe niin xewul nag borom ba iñaan yaa ko wuteeg dogal yi borom ba ba muy xew woon sëriñ bi borom ba lu nit ak lu yàlla seex bi bokkul sawaaja bokkul ci gaañi borom ba sëriñ Saaliw way kenn waaji borom ba amul mis lu jëf jaañi ok salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki talibé yi mbokki téléspectateurs yu Jàngat TV ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaar leen tey nag ñu ngi ñëw fii ci Jannatul Mahwa ci kër sëriñ Saaliw Ndigal Thioune ci liggéey bu am solo bu rëy bu nga xamante si nii moo ngi koy amal fii nii di ko waajale màggal gi ñu jàkkaarloon ak jëwrin Adra Fall mi nga xamante si nii moom moo jiite liggéey bi ngir nag ñu jàngat liggéey bu rëy bi nga xamante si nii Serigne Saaliw Ndigal Thioune ma ngi koy amal fii ci Jannatul Mahwa sak màggal ak yeneen xew-xew yu ñuy demee kon dañuy jox jëwrin Adra rek pour bëgg a ñoo leeral liggéey bi naka lay demee nii. waaw jërëjëf Serigne Saaliw Mbacke yërmande lay Cheikh Béthio yàlla na gën a saaw ci suñu biir Serigne Saaliw Ndigal Thioune yàlla na fi yàgg lool te wér Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saaliw yàlla na fi yàgg lool te wér man la jëw ñu Adra Fall jiite liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi jëm ci géttug Cheikh Béthio ji xalifa bi di Serigne Saaliw Ndigal Thioune ñu ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér waaw ci gétt gi ngeen ñu fekk nii démb la ñuy doog a dàq nag yi ñu dugg ci biir fii ci Jannatul Mahwa jaar bu ko Serigne Saaliw Mbacke li nga ñu fekk ñuy def nii ñoo ngi waajal ngir yi jëm ci sancaan yi ak yi jëm ci kilifa yi nekk biir Touba ci ngeen ñu fekk nii ci lañ toll. Adra kon ni ma ko waxee rek mu mel ne nag it tubaarkalla macha allah ñu ngi leen fekk ngeen yor ab liste ndaka lañ ni nga ko waxee rek ndaka lañ ngeen doxalee liggéey bi ba nga xamante si nii dana àgg fu mu war a àgg yëpp. waaw mooy fii nga fekk ñu yem mooy xont baa ngi nii ngooñ maa ngi nii ñu ngi leen di sottil ngir ñu mën a lekk ba suur ndax Cheikh Béthio daan wax naan jur gi ngay sante Serigne Saaliw moo war a looy jox Serigne Saaliw la gën ca loola moom nga la ñu war a jox Serigne Saaliw ba tax na jur gi bu ñu leen jëndee bala ñu leen dañ leen di xont ba mu baax ngir ñu mën leen a yóbbu ci bare bi kon ci loolu ngeen ñu fekk nii ak ñi nga xam ne liste bi nga xam ne moom lañ war a jox ci sancaan yi ak daara yi ak yenn kilifa yi ci biir dëkk bi moom ngeen ñu fekk nii ci lañ nekk nii waaw liggéey bi nag na ko cheikh bi daan defee rek noonu rek la ko sëñ Saaliw ndigal di defee mooy ndigal la lu bàyyi ko ci Serigne Saaliw yéene yi Serigne Saaliw moo nekkoon fu nit nekk ci Touba moom Serigne Saaliw moom jàpp na ne ginnaaw boo bàyyee sa dëkk bàyyi sa kër ñëw dëkk ak moom fii ci dëkk bi jàpp na ne moom lépp loo xam ne moo jëm ci yow moom la war moom Serigne Saaliw loolu nag cheikh bi da ko doon ci moom moo tax ci ngeen fekk ñu toll nii di ñaan Serigne Saaliw ndigal yàgg fi te wér. tubaarkalla macha allah ci li may firndeel wax ji rek bi may dugg damaa gis ngooñ mi mu nooy népp ba nga xamante si nii ngelaw sax da koy ëff ba muy naaw sama kaw nga xam ne maa ngi moytu mu mel ne kon li nga wax rek lay dëggal. waaw ah loolu la ngooñ mi boo ko xoolee ngooñum ren la mun jàpp ne moom bu ñuy jur gi danañ ko mën a seet bu baax repas baa ngi nii yenn yaa ngi nii ñuy def ci gamaar yi di ko joxe waaw la ca des nag mooy ak cant bég tey bég la bis bi nag day bisub sëriñ bi ki nga xam ne bu masaanaam suñu bisi bopp moom lañ ca yaakaar tey moo xewle waaw. ndax mu mel ne sëñ Saaliw Ndigal Thioune amatu jenn yitte ju dul màggal Touba. déedéet ba weeri tero le 27 la fi ñëwoon ba tey fii la yendu ñu yendoo tag mara yi fii togg fi ay añ togg fi ay reer naan fi ay café jàng fi xasaayit sant fi Serigne Touba ngir teeru bis bi diiru boobaak léegi mi ngi fi ñaari fan ñett yu ne mu ñëw delluwaat Ndakaaru ndax ku ne xam ne li ci ëpp
ci wàllu liggéey bi ci tëralin ba ñoo ngi koy defee Ndakaaru waaye bu nekkul woon loolu fii la koy toog ba mu jeex tàkk bis bi nag da koo doonoon ci waajuram ba ci fonkeel mboole seen ñu aju Serigne Saliou Mbacké ak mboole seen ay way néew doole la ñu moom nag day jëm ju baax te tedd te bëgg ndam te bëgg waaw góor te lu mu dee war na ñoo xam ne Serigne Touba xalifa Serigne Touba ku mu ne yow la kenn mënta la lijjanti ba doon yow te moom sëñ Mountakha moo ne ko yow sëñ Saliou yow la toogal fii sa baay daan toog képp koo xam ne sa baay daa njaboote sa baay dafa njaboote loolu kenn nettul ma day wax ma dégg kenn ku nekk xoolal foo soob nga dem jébbalu ci moom njaboot gi waaye yéen ñëpp na ngeen maase topp ci ginnaaw sëñ Saliou digal loolu nag jig nañu ñun taalibe yi ndax ñun ak taalibe ñu ci boole te ak taalibe boo seen muy dem ak defaru rek la bëgg defaru gi ñu ngi ciy sant Sëñ Tuubaa baax ñu ngi koy yëg bu baax li ñu may loolu mooy jaar gi mu jaar ci aw yoon murit li ñu xam ci moom ne moo koy jëriñ tey ëllëg naam julli baax na woor baax na ñu ngi koy def kenn mënuñu ci ku def jumaa ju toll nii war na noo xam ne kooku fonk na julli fonk na woor ku aju ci moom fonk nga ko waaye nag ñun suñu mbir secret la mooy lan ndigal sëriñ bi moo nu ne ndigal saa yu jubee nee na ngërëm moo ci topp nee na boo ko gisee ak boo ko gisul waaye nee na saa yu ngërëm jubee rek saa yu ndigal jubee rek ngërëm a ci topp nee na jëfeel kon loolu Cheikh Béthio moo nu ko jàngal moo nu ko daan wax kon ñun amuñu xel ñaar ci li nekk suñu kanam déedéet ñun amuñu problème boobu amuñu xel ñaar ci li ñu nekk suñu kanam ak ëllëg déedéet ñun tay rek nii màggal gi demee nan lañ mën a fexee ba sëñ Sall digal loolee ñu daan jëfal waajur moom mu jiite ñu tamate ko sëkk ñu jëf-jëf tu toll noonu ñun taalibe yi moo ñu yitteel buñ ko jindilee na xolam sedd ni démb bi nag yi ñëwee daa bég ba wax ko gërëm mboole seen ko aju ci moom ñun loolu rek lañ am ci moom ñun sëñ bi loolu rek lañ soxla ci moom leneen li ci des nag mi ngi sunu kanam Sëriñ Tuubaa kum nar liggéeyloo yàlla sunu borom kum namm te jox cër du la liggéeyloo Sëriñ Tuubaa ku mu nangu te jël mbirum boppam def ci yow du la jox ndigal ñun nag dañoo bokk ci ñi muy jox ndigal kon mën nañoo rafet njort waaye cant ko mag gi Cheikh Béthio lañ ko ameel ndax dànkee fi mooma lii lépp mooma bu nekkul woon moom fii ñu yegg si tey duñ ko mën ndax da koo jaraloon gone gi gën a tuuti daana ñëw cant ñu laajte gone gi ki war a jël cant ki ni mu ne moo woote cant gi su taxawee ci digg baas bi jël cant di yëkkati ay kàddu cantam ñu ne déedéet ndax tuutam moom gisul woon tuut moom jëmm ji la gisoon gisul woon jëmm jooju Serigne Saliou Mbacké la gisoon ndax moom képp koo xam ne da nga ànd ak moom jàpp ne Serigne Saliou ko boole te Serigne Saliou woo ko wax kat moo ne ko Cheikh Béthio fépp fu lu baax nekk dinaa ko indi tàqale ko sa jëmm ci daal ne ko wenn cëru yàlla moo wàcc sama wanag wii moom Serigne Saliou ko wax de amul jot mooy waxal boppam de benn cërub yàlla moo wàcc sama wanag joxuma ko doom joxuma ko mbokk joxuma ko taalibe joxuma ko doom la wax joxuma ko mbokk joxuñu ko taalibe waaw kon kan la ko jox loolu moo jëlee géej mooy jëmmi boppam la ko def Cheikh Béthio amul déedéet existé wul Serigne Saliou existé ngir mu jariñ nag faaw mu yullee ko ci jëmmi Cheikh Béthio mi nga xam ne dañ naan géwal la dañ naan administrateur civil la ci wàllu saahir muy àddina lii li ñu nawee ci wàllu àddina faaw mu yegg foofu ba pare nag waaw. mel ne li ñuy wax naan taawu baay waaye mooy taaw li fi baay waaye mu mel ne taaw na li fi baayam bàyyi ba matale ko sëkk ba waral mu andi turu Saliou Ndigal Thioune. waaw gis nga baay dana fa jóge doom daanu ñu ne ginnaaw baay ñu ne doom loolu aada la juñ wax waaye aada jooju ñu wax dalul sëñ Sall daan nekkoon ci biir liggéey bii ànd ko ñun ni Saliou bi baayam daan ko sant ay ndigal mu du ko indi fii ci Serigne Saliou am na togg yu ñu fa daan togg at ku ñëw kër Serigne Touba maa ngi ñëw kër Serigne Saliou añ ba nga añee Cheikh Béthio ko togg bu ñëw Dakar ñun ñi ñoo ko daan togg 5 heures du matin dana fekk ñu noppi ba jël ko yàq ko ci bool yi impéngé xaar sëñ bi mu wàcc su wàccee ñu ubbi ko mu xool togg yëpp ñaan dem liggéey building communal sëñ Sall jël oto bi ñu yebal ko ci sëñ Sall mu départ ñëw ak moom fii Touba da cee yàgg li ñu naan doomay bàyyi déedéet kii dafa jaar coo yoon mat a jaar dafa amul ràññee dañ koo dimbali
ndax fii mu nekk dimbali gi mënut a weesu mandarga yi ne sëñ Saal du problème ay mooy taaw da koo donnu waaye da ngay xam ne bërëbu cër la yaa ngi koy xamee yi ne daa tàmbali rek dégg sëriñ Saal ndigal Cuun waaye ndigal ko moom sunu borom ñan lañ ko xamee ci kaw suuf waa kër sëriñ Touba li ëpp ci ñun murit mooy ndigal sunu sekkere ñun ku ñu raw mbaa nga jàpp ne li ñu mën mënuñu ko ndigal lañ ko mënee waaw kon moom bu dee dem ba mu yàgg neewul dee leen ma ko wax ñun taalibe yi njëkkee wuñ ko de sëñ Saal ndigal ñun njëkkee wuñ ko de ñun sëriñ Saal sunu sëriñ Saal Cuun lan daan wax ñii naan sëñ Saal gël tàppe ndax loolu la waajuróom daan wax waaye yeneen murit yi ñooy ne ci dëkk bi di wax sëriñ Saal ndigal lu ko def ci ñoom mu boo seen mooy dem bu dëggalee sellal xool ba sëriñ Touba rek ca ne sëñ Béthio nag moo ñu daan wax naan sëriñ Touba tom bu ndaw lay doon ci jëmm teem nga gën a dox dëgmal ko loolu di màgg ci yow loolu nag moo feeñ sëñ Saal Cuun mii dañuy ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi de wér ndax moom tey day bu doon Cheikh Béthio dan naan Cheikh Béthio passeport la visa ba sëñ Muntaxa ko def ndax bi mu fii nekk saayir yàlla tëggee na ko noo xam ne digganteem ak sëñ Saal gisul kenn moom rek la gis yeggoon cofeel googu ma amoon ci sangam taxaw na yemale ma ko woon dara kaddu yeneen jugte moom taxoon na ñu bari mënuñu ko woon dégg ndax kaddu yooyu mu daan yëkkati ndax firange kon bii mu fi jugee la Cheikh Béthio bi mu fi jugee la mën lu mu mënul woon waaw moom bi mu fi jugee la mën lu mu mënul woon sa sëriñ bi daa làqu yëguguñ ko mu ñuy wutloo ay man ak jooruñ ju ñuy wax sëwru sekk téeméeri man ak i bool ñaar téeméeri bool ñu di ko wut ba dem ba bóori min yu dégg ci lañ déggee ni nit ñi duñu woo di laajte ba xam sëriñ bi keroog fajar googu bi ñu ñëwee fii Jannatul Mahwa kër gu mag gii bi ñu dugg see ci 6 heures du matin bi Macky Sall lañ fekk mu sol yëre grand bu weex toog ci loxo càmmoñam cheikh bi toog ci kaw piliyaanam bi ñu yegsee daa yëngal tàngi daa gars yi ñëw ngeen ñu naa mu naa noonu la demee de waaye ak cant la de sama sang boobu dugg fi jugee déedéet daal ne xanaa xamoo leen ne tey jii la gën a mën lam mënoon ndax fi may waxee doom tënk ko mbokk tënk ko dara tënk ko tey la ko gën a mën daal ne gees daal ne xawma ci kan la liggéey bi sëñ Saal bi di yàq waaye du sëñ Cheikh Mbacke mi daal ne xaaral moom toog oh waaye sant rek ko ñu war di ci dolli rek di santaat bu baax Jàngat TV ñu ngi leen di sant bu baax ndax fii ñëpp jaar ba yegg si fii ñu yegg ñu leen dégg foofu rek ngeen jaar bu ngeen nekkee ci lii mu doon loo xam ne mbirum journalisme ñeneen wala tubaab ñëw fekk liggéeyu sëñ Touba bii féete fii ci waa kër sëñ Saal Mbacke sëñ Saal ndigal jiite ko ah sëñ Béthio sampoon ko bàyyi ko fi ngeen ñëw ngir wane jëf ci nga xam ne moo fi nekk da ngeen dugg ci biir liggéeyu sëñ Touba bi ko sëñ Touba sant kon ñu ngi ñaan ñu leen ñaanal ca kaw ci kanam yàlla na ngeen dem ba am seen teeloog bopp barkab sëñ Saaliw jërë ngeen jëf. waaw ni nga ko waxee noonu rek la Jàngat TV moom li ko tax a jóg rek mooy moom tamit fësal liggéey sëñ Touba bi lépp loo xamante si nii rek taalibe sëñ Touba yi ñoo ngi koy def rek ñu fexe ba fësal ko ba ñëpp gis ko ba mu doon ab royukaay kon daal incha allah rabbi dana leen ko wanale ak lépp loo xamante si nii rek xew na fi kon ñu ngi woon fii nga xam ne te mooy que Serigne Saliou Ndigal Tuuñ ci Jannatul Mahwa. jaajëf Serigne Saliou man bu lay fal dalay aar ñagal la ba doo yàqu leeti sa mbir jag nga am ndam Serigne bi Serigne Saliou sampam du daanu bu nit ñépp booloon di sempi malaaka yeeg jinne ànd dem ci du ta samp ba daanu yàlla pexem yàlla moo tiim pexem nit ba yàllay pexe niin xewul nag te ñaan yaa ko wuteeg dogal yi ba muy xew woon sëriñ bi lu nit ak lu yàlla seex bi bokkul sawaaja bokkul ci gaañi Sëriñ Saali way kenn waaji amul mis lu jëf jaangi